Salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi gëna buñ leen nuyo ñu ngi leen di sante di leen gërëm di leen bismillah kibaro network seen bokk paamani ap xibaar buñ jëlé ci APRC notre alliance ap boy ap ndaw mo xamantene mu ngi wasi mbiri APRC notre alliance né nañ faté féwolo bi nga xamantene mo xéxoon seen digënté té nañ nekk bénna na ñëpp togaat ci bénna umbrella ñu gëna waxtaan ci mbiru parti bi té topa yaay jamme lol mo gën li nga xamantene mom moy xew sen digante fum tollu ni mbokam nak waxna ne nañ lam baye xel li nga xamantene mom lañuy jëflantel saga yi akhiro bi ngaayo bi jaruko ndaxte luñu wara def moy topa babili mansa te fum tonni amna ño xamantene jël nañ sen matuway taxaw ne fum tonni ñom lu leen neex rek lañuy def te lolou do na lo xamantene du lu wor surtout si boné ke si ab mbolo war nga baye xel li nga xamantene mom ngay jëflante ak nit yi waaji genn yaatal ci waxtanam dinañ jëge ci waxtanam genn ci xous genn deglu li nga xamantene mom la wax di len gërem rek di len sante di len jaajeufal sen mboka paamané mo len fi nekkal jërëjëñ jëf assalamu alaykum wa rahmatullah taala wa barakatuh the great heroes of the great babili mansa ma ngi nuyu ku nekk sa tour ak sa santa di len ziaré di len lacc sen jamu yaram gëna ci tay nak pour affaire yi problème yi dox ci parti bi ak saganté yi pour ñu cease fire because everybody ku ci nekk mu nga dem ak xol waye suñ fi bëggé nekk ñu ni nel di dem ak xol di saganté we will not solve any problem in this political party fum nekk ni right now the time is saga since problème bi happen be habib ci bopam dox nañ tanki jama sabtuna upset na te jama la bu wax te woné nako ñom jibakulo tamit ñew nañ upset nañ sabju nañ te ne jama lañ bu wax at that spot interim party leader johena a strict warning papi party bi ci bopam the honorable Pakra Modamfa johena a strict advice of all APRC party militants nen ceasefire there is no more double camp but only one camp of APRC only one camp of Yaya Jammeh no double camp ñun ñep we should rally focus and push the party to go further and bu ben parti militant nekk di flip flop odious by attacking one another ñun ñep ñu ñoo saga why we are obeying instruction ñu nopi kon we expect each and every member of APRC party to cease fire xamne problem daf de am way dañ ko resolve so if a problem has been solved bu kenn nango nek di cause of lutax ñu le problème bi munta jeex gor momut lool gor momut lool problème bi jeexna jeexna those who were involved peace ñewna sen digante ak parti bi bu jaama ñewé nak ci la ñepp wara jeexal te ñu dox tanki jaama bu ko jaama indi jaama way talk fi di gene audio di tebalante sen wajuri lu melni hemem jaroko it is already been condemned by the leaders of the party bi condemn nañ ko bunti national executive is always open bunti council bi is always open anything before ngay top di condemn ba di wax lo xamne oru la o xamlo ci dara come out plain as a party militant am nga all right pour anything lula jaxal su dey ci site national executive nga ko wara find outé nga find out ko ci sa executive bi su dey ci site council bi nga ko wara find outé nga find out ko ci sa council bi and nobody will tell you lie but dinañ la wax lo xamné degala té moy yoon nga understand nga xam su boba tension calm ñun ñet ñi nekk ci jama nañ respect suñu wajuri gena taw so gene taw saga wajuru jambor nala orne su borom munte mun dina respond te su respondé
yow bu fekkee ne naxaru la waaye sa waajur su ko déggee dina ko naxari sa mbokka bu ko déggee dina ko naxari and who is the cause of it yow mu gën a di saaga ceasefire am na ceasefire am na jaama jeex na gannaaw ay jaama ay jeex na force world war wax naa ko fi moo gënoon a métti loo gis si kaw suuf te jeex na second world war ñëw na moo gën a métti te jeex na fuñ jaar ak ñoom tombong jaata moo gën a métti te tey jeex na ba dem nañ seen yoon ñu nit ñu des ak suñ baabili man sa waaye lana tax ñu ni nen di ooyee suñ boppa njopooti baabili man sa lana tax ñu ni nen duñ mun a tóraree tan lana tax ñu ni nen duñ mun a jëlante lana tax ñu ni nen duñ mun a dëgluwante doomi aadama dëggal ak kenn mutut sometimes di nga jël ay décision ne dama bugg a def dara nga foog ne li nga bugg a def is the right thing to do nga am 100% confidence that is the right thing fekk am na ñu toog fële ñoo xam ne ñoom buñ la xoolee jàng nañ la jeexal nañ la xam nañ ne yow lii nga bugg a def te lii nga bugg a def nii di after effect of it doonut lu gën si ñun ñooñu dee will get up to show you waaye doomi aadama foog nga nekk nangukat bu nga toog si pati bi ku si nekk ne dangaa jaay bañkat man bañkat laa man du ma nangu man du ma lii because of man lii laa bugg mu am te dafa war a am et political party boo xam ne affaire yi mbooloo la bu fekkee ne man dama jóg taxaw ma ne man li ma bugg moo war a am keneen jóg taxaw ne lu mu bugg moo war a am keneen jóg taxaw ne lu mu bugg moo war a am te ñun ñëpp suñ bugg-bugg yi nekkut benn kon léegi lan la parti bi di def benn parti militant bu nekk ak bugg-bugg am te sa bugg-bugg morom bokkut ak yow li nga bugg lan la parti bi def du split du tas militant si duñ fa dopp so anybody kuy oote sa boppa ne yow njobooti baabili nga man sa ka we expect you to surrender we expect you to relax chill take a chill pill and let bygone be bygone we focus and build the political party and see how to fight for our leader to bring him back home because moom su dellusee xëy na nonsense dina jeex waaye li maa gis tey si political party bi so many people tey ñu ngi oote président Jammeh président Jammeh bu fi président Jammeh nekkoon sa billahi ñoom naa ko waat bu la ne stopal li ngaa def nii doo ko stop because right now lu ñoo def oppadoole bi yëpp is an disrespect to président Jammeh ñu ngi disrespect président Jammeh ñu ngi saaga président Jammeh xam nga dañ foog ne nga tiimu nit saaga ko mooy nga jaakaarloo borom autoram saagandeyam loolu mooy saaga ni déedéet kilifa ki nga ne sa kilifa la am na yenn yoo xam ne soo ko def loo xam ne gënal ko te neexu ko is an insult toog lees nag bi nga xamee ne kooku is not in the country lan la moo fiil waaw kii mu ne suma njoboot la tey la maa disrespect because of nekkuma si dëkka bi waaye démba bu ma nekkee si dëkka bi di njëriñ réew bi mosumaa disrespect dafa ñaaw doomi aadama dag ngay mun a bàyyi dara pour dara su fekkee ne ñun ñëpp ñu ngi taxaw di oote ne président Jammeh lañ gom président Jammeh lañ gom président Jammeh lañ gom fine ndegam président Jammeh lañ gom lu tax duñ mun a toraari tan ah Fa Bakar tombong jaata di seytaane kafo groupe am baa ngi ne dee aa torareetin each order ak lu métti ñu ngee torareet each order pour bu leen kenn dégga di leen ree so ñun mu ne président Jammeh lañ gom te ñu nekk si ganaaw président Jammeh lan tax duñ mun a toraari tan lan tax duñ mun a muñalante ngir président Jammeh you are not doing it for Yaya Tamba Yaya Tamba tegu fa boppaam Pakaramo dam fa tegu fa boppaam président Jammeh bi nga ne moom nga gis président Jammeh bi nga ne moom nga gum moom moo leen fa teg moo leen taana kon we have all the right pour toppa leen ndax démba bu fa président Jammeh tegee tombong jaata dañ toppoon tombong jaata loyal to tombong jaata so di seem loyalité buñ joxoon tombong jaata moo taxoon liggéey tombong jaata yomboon moom moo ñu bitrée waaye ñun di militants bitrée wuñ ko because dañ ko joxoon our 100% loyalities dañ loyaloon su moom gisuñ woon suñ xaalis yu moo lekka gisuñ woon parti bu moo jaay gisuñ woon parti bu moo jappataise we are all loyal to him soo waxee rek ñu ne la waaw président Jammeh moo ñu ko jox loolu ngeen ñu doon wax Hiros kañ la fi guddi bay xamewantuñ loolu ngeen ñu doon wax président Jammeh moo ñu ko jox xaj sa suñu ko joxee dañ koo toppa léegi nag président Jammeh joxo leen xaj mu jox leen nit ak xelam ak noppam ngeen bugg a coow kon dafa mel ni yéen a ngi disrespect président Jammeh to disrespect président Jammeh nekkul ne nga taxaw saaga ko rek mooy disrespect déedéet
APRC parti militants nañ leen xolaat suñ bopp ñu xamné it's high time we cease fire because suñ kilifa tay ñeppan ko bëgg yapp and it is cause because of the political party tay parti bi nak dafa wara dimbalé président Jammeh way waru ko disrespect in this country tay so gisé golo bu top tay lula né antal nga gëné audio wax ko tek ko suko président Jammeh it's because of ñun ñun jobotam yi ño xalé ñepp yoon ku saga président Jammeh tay ñun la we are the cause of it. Kofi has president Jammeh, ñun la, we are the cause of it. Kofi dekal lo president Jammeh fum dekul, ñun la, we are the cause of it. Ndax suñ manko won jappa respect suñ leader. Leppalum ñu taxawal ñu respect lolu. Obé ko. Kon tay kën du am fiti gëna taxaw né yaango saga because yaangé xelat né. Suma gëné wa president Jammeh ngeek xam nga ñaata hundreds of thousands of domi adama ñom la wara batulal. Ndax antal nako dedet. Waye so gisé tay golo bu top tay lool neex nga gëné audio wax ko president Jammeh gerté du touch. It's because of ñun muy oyé suñ bopam jabotam kon ñun ana ciofel gu ñoo oté né mom lañ bu wa anam let all APRC party militants cease fire please problème bi jéxna bay gone bi bay gone let us cease fire ñu set there is no permanent seat for anybody in this political party amut ben seat rek mo nekk permanent seat in this political party moy togo president Jammeh apart from president Jammeh there is no permanent seat for anybody in this political party demba tombong la koko topa di emeba gene fa rambo ñew han tay tombong genut yaay tamba ñew rambo genut abdou djadji ñew yankuba ko le genut jerandi ñew so won len ne le there is no permanent position for anybody in this set mun nga nek ci togu bi tay tomorrow yalla jehal na fa saleka kou fa yalla def leka mo ñew te nak nañ xamne as long as you are in the political field bul musa ondere sa bopane do musa mount any post in this party a day will come nak ku ci nek xamne each and every member of APRC besan ci besi di ñew su dé amut fan bu gu da ak wergu yaram am di nga musa mount position in the party ku nek war nga dey calculate di analyse nous whether being in the national executive wala being in the constitutional executive wala being in the regional executive way di nga musa mount party it's how my position in the party te di nga buga bes bo mounté nit ñi sanit ñi loyal to you and obey you way bul fatane kat bala nga mount you don't obey president Jammeh because so obey on president Jammeh kum fa tek dang don obey koku no mataw what difficult or how difficult it is so feel ene mugay ya sax wax dafa am limite so waxe close ñu continue set ñu ñoo defare parti bi bes bu fa ñamam jexé dina gëna keneen ñew su re yow yaay ñew di nga ñew te people will also have to loyal to you ndax ku fa nekkon dañ ko loyal kon always kula jité be loyal loyal nak terawut ne do ko wax diga su defé lu warta def why there should be a limit for everything there should be a limit for everything there's so many people ñu ngi top the blame and they don't know even the motive or the reason of lu ñoo blame bo len ko laaje sa they cannot tell you it is too embarrassing very shameful kon please once again is an order from the top ne all political party militants of Babil Mansa should cease fire. There is no more double camp. There is only one camp of APRC Babil Mansa. Only one camp. Jite ko di national executive under the leadership of Yaya Tamba. And which we all have to respect, obey. Bes bu fa yalla jehale ñamam, munu ci dara, munu ci dara. That goes to anybody else. Then let us cease fire. Let's respect and obey the parents. How about the leaders of the political party? So we respect the leaders of this political party and obey them. Nañ xamné defuñ len ko ñom but we doing it for President Jammeh. President Jammeh lañ ko def. President Jammeh lañ respect, President Jammeh lañ obey motax ñu loyal to this people ndax mo len fa tek. Demba. Kana fi topone Yaya Tamba? Kan su passé ñum bokal ak ay bena nit yo xamné hitna friendship ak yoy doxna digantem ak APRC ñeneen ñu ci dess
kañ lañ ko xam ñu ngi ko xam bu ñu ko yaay jamme tegalé ñu ngi xam yaay tamba bu ñu ko yaay tam yaay jamme tegalé kan mo musa dërëm indi political party né kuy wara success fa bakari in his position is going to be yaay tamba kala musa am da dërëm ken musu ko am da dërëm so kon mo wara won ñëpp né nuñu bu yaay tamba bété each and every militant ko wara touch in next nun la mo bété nit ñi té ken xamul kañ la kan la ak kañ la way tamit parti bi la ñoo bu ko tass bu féké né yalla jéxalu fa ñamam way bu fa yalla jéxalé ñamam tamit nit ñi mënuñ ci dara way there are certain things yang ko def bu élégué if president jamé select you to replace Yaya Tamba ba nga fa né militant système dinañ nangu duñ nangu so kon di chow is still there chow bi jéxut ndax luko waral yalla su bopam modut nangu pour militant ci nangu ndax yalla moy fal bam falé yaya tamba xaru lako fa muske la gis domi alama budut mistake I this long allegation ci ñoo gëni on behalf of our executive yenen political parties sen executive yang ni ñoo gëna korup ñoo gëna bon té ñu gë sutura sen executive yi ñu ngi la sutura waye ñun yakanti nañ suñ kilifa bu ne ben ñepp gina commencé rebel ne ñu ngi saga di woné mer ya fokk ne lolu moy respect président jamé wala moy yobu parti so gëni président jamé ne la pakara mo dam fa moy suma pa tam moy papi parti bi yow nga ne doomi parti bi nga kon pakara mo dam fa salan la sa papa la nga ne président jamé nga gis président jamé pakara mo dam fa lanam la papa so bo taxawé saga pakara mo dam fa kan nga saga pakara mo nga saga wala président jamé nga saga président jamé nga saga ndax tay kuñ fi taxaw saga sa papa mu nahari la kon lan motax ñu ne dañ respect president jamme bi paré di wara taxaw di saga papa is that a respect let us all cease fire bugu ñoo dégga any audio buy gëna xam ngeen ma dé man suma bor di fanan ala kuma lepp lebal ku ne dama la fay be may la wëccit wa ñu ma lebal dé bor ya nga lepp waye mangi tok di muñ because of I am respecting the leaders of the party mangi tok mangi muñ yena ngay dega audio ci man suma bopa social yek saga yi waye ndax dena ndax wañu na ma dara dedet deyuma te wañu dara ci suma dundi te muñ na gina ma rebel ma retaliate ma wax naka sudut nunu because man xam nga suma bor du fanan ala waye ma ngi cease fire because ñaari kilifa yu ma yaakar ñep dañ lay cease fire interim party leader dafa lay cease fire papi president jamme dafa lay cease fire te mané president jamme moy suma njit moy suma leader kon la ta duma cease fire suma disrespect pa kara mo dam fa kan la disrespect bayi president jamme respect na president jamme dedet suma disrespect yaay tamba kan la disrespect president jamme respect na president jamme dedet so we cannot say that we respect president jamme be pare nitam yi ñum tana tek jox ñu ñu ne duñ topa ñu duñ len respect then we have no respect for president jamme so please once again su fekke ne man suma papa man ma ñew bay joy peace in the party pour la ñu helat affaire president jamme ne yeureum president jamme xamne dañ wara manko neka bena divided we fall baaw ci president jamme united we stand strong lolou la president jamme soxla pour mën ko dimbalé kon let's unite first world war metti won na trop way jeexut jeexna second world war ñew na metti won na trop way jeexut jeexna jeexna kon lan motax a political party bu oyé sen bopane ñom green direct moy daw ci sen yaram han kuñ gis moy president jamme lan mo waral be ñun neen mënu ñoo jégalanté lan mo waral be ñun neen mënu ñoo balalanté lan mo waral be ñun neen mënu ñoo baygon bi baygon faté xamné ciow li ñiro ngaro bi sakanté bi yobu ñu fenté amu ben ngariñ election is just 0 hours at the corner coming légui tay ak dafa gaw kañ lañ fi duga ñu ya ak ci ban wër lañ nekk tay
ko analyse lool rek war nga xamné at dafa gaaw very soon nga diga né duga nga ci christmas ba very soon nga diga né hay next week la christmas at bi jeex ha suñ monomi political party ño xamné sen leader ñu ci bi dëkk bi ñu né bëgg nañ sen leader ñoo ñu sen bopam ñu ngi jox di hard sen tanka npp bu ñoo ñaka togul di order opposition parties bu gane ñoo jël togul ñun ñu né dañ am pour sampandela suñ leader dafa am pour taw ba paré ñu ngi féwalo di atagante né duñ jigalante né duñ muñalante né duñ mbolo nek ak don bena naka lañu acci fé liñ soxla naka ta position bu ñoo wax ni at the end of the day dinañ dem ba nek last position in election ranking ci dëkk bi fi ta position buñ am ni sax dinañ fa gëna because of this attitude ban gëriñ la ci bubba nak da ngay na bu ko taxaw né la ngay blame the council da ngay na bu ko taxaw né la ngay blame the executive fekka bo len dégalon council bi dégal executive bi ngir yalla tax ak jëm rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak jëm president jamm kon ta position buñ nekk nun tay suñ fa joggé ñu ngi dem fausse position way du délu gënaaw way ñun parti militant suñ bopa ñoo nekk di délo parti bi gënaaw comme ta dafa ñaaw we are a totally failure and disappointment to president jamm let's upset the reality let's upset the truth ñu ngi fail president jamm taw di claim nan president jamme la gis I love president jamme moma defal li ñun faté nañ ñu president jamme defal de l'école esprit dañ ko faté free education si good hospital si good roads grts tv buñ doon bako bum ubé fi soko bu yékonté nañ fé bari lolou yépp dañ ko faté secours yi dañ ko faté ambiance si ñaata nak di tira ñaata xar di tira ganar yi félé dañ ko faté envelope halé ci diñu laal pour give us a better future right now ni how many youths hein just primary school rek ñi ngey wax ni over 60,000 youths ñoo drop out tay from primary school ndax bu doon né tammi président jamé la ndax 60,000 youths drop out on from school everybody was going to school every youth amul goor amul jigen way tay holal dess na touti suñ doom yépp kenn du dem school ndax kenn du am lum leen filal kon war nañu xelat luñu president jambe ji ngor bu mu ñije let us cease fire what is enough let us cease fire unite and make sure we build up APRC for the sake of president jambe and for the sake of the rescue gambia what is enough it is enough ay ganaw ay jama yoni jama sorina way yaga dina yexi way ci kaw soob gemu yexi te nga nang ko xaar kon dañ len ko xaar we are sick and tired let everybody cease fire let everybody cease fire amut hajj amut sen nothing like jibakulo nothing like prof badi nothing like awasanyang nothing like lamine cisse nothing like duru boy nothing like pamodu nothing like we are all APRC party militants and what is enough Air Force ami jata na dok please na dok it's enough let us respect one another nañ len respect one another respect the militants anga yobou ñu fen xol lum yaaxu duko defar kon it's high time ñu glace suñ xol yi même c'est la goy ñun ñep xamna ñu ni neen la ño wara represent babili man sax ño wara jappalé babili man sax ño wara taxawal babili man sax ñoko wara rentel ñoko wara ñeufel ñoko wara xéxal mu ñepsi kon let's unite suñ bu gay délo ci babili man sax assalamu alaykum wa rahmatullah mbokay ño dégando li nga xamanteni mom la waji wax xamuñ ko nak way na fum tolni tolu nañ fo xamanteni ci politics waxante dega rek mo jot ñu waxante dega tera yalla rek tax té xamné ñun yépp lu ñoy yotu moy lu jëmal gambie kanam ku nekk nak jël nga sa yone yoonu sa yoni bopa UDP as a political party ja mu ngi jël yoni bopam APRC not alliance jël na yoni bopam GDC jël na yoni bopam ñom yépp lu ñoy sentu moy lu jëmal réew mi kanam ñoy yépp lu ñoy xol moy lan mo gën ci réew mi lay
te ñepp fokk na benn kàddu bi la ñuy wax, mooy adama baro lu mooy doxalee réew mi du loo xamante ne gen na si réew mi te gen si doomi réew yi tan. Adama nag man su ma taataan si wata si ay waxam si ay jëfam mooy adama fu mu toll ni moom gis na ne dafa war a liggéey réew mi fàtte doomi réew mi, te loolu foog naa mistake bu gën a rëy si àdduna loolu si la bokk. Soo ñëwee ne dama defal ay fly over, dama build fii ay affaire, dama décorate fii ay affaire, dama def ay street light fii nii, wala dama provide some electricity in certain areas, nga fàtte ne ñii nga xamante ne ñoom ñuy xool loolu, ñii nga xamante ne ñoo koy jëfandikoo, ñooñu dañu xiif te mar, dañ mar te dañ xiif. Loolu lu doy waar la, loolu luñ ko mën a wooyee mooy misplaced priority. Loo xamante ne war nga ko def te defoo ko, nga def def loo xamante ne safaan bi la. Nit boo ko joxee electricity amul lu moo lekk, foog nga ne dina mën a jënd cash power pour mu mën a taal light këram. Loolu war nga ko bàyyi xel. Nit nga indil ko courant, te courant boobu du free of charge, dafaa jënd cash power pour mu mun koo utilize. Léegi kooku su amut lu moo lekka, naka la moo fayee cash power? Loolu mooy mbir mi, loolu la adama baroo war a xool. Gis nga réew boo koo liggéey am na fànna yoo xamante ne foofu lay, loolu mooy njëlbeen bi, mooy health care. Nit yi naka la ñuy lekka? Ñu lekka ba suur, naan ba mandi, am wér gu yaram, leneen lu si des nag nga teg ko si mu development. Waaye yow soo ñëwee nga ne infrastructural development loolu ngaa def because you want a view of from the people, ñu ne président bi mu ngi liggéey, président bi mu ngi def nii, fekk nit yi amuñ lu ñu lekka, that is another issue. Et puis as you know to alliance, bàyyi leen xel lii. Lii nag leen na Adama Barrow succeed na ko, mooy the divide and rule within the Gambian population. The inter-party relationship, fexe nañ ba ñu am problème ñu ni neen, mu fexe ñu am problème ñun within the parties, fexe ñu am problème within the naka la tuddaati oppositions. Su ko defee duñu mun a join together pour ñu mun ko fight. APRC lu ñu waroon def mooy ñu fexe ba Adama Barrow lu moo jógee koo fii, because Adama was one of the people that fought against their own sitting president. Adama Barrow du munu wax ne moom gelewu fi Yaya Jammeh. He was our candidate. We fought together with him. Tey bu taxawee ne moom dafa bugg a Yaya Jammeh, ak li mu waxoon Jammeh yépp, ak li mu defoon Jammeh, ak intention bu mu am, loolu ñun dañ koo gis ne safaan bi la leen di wax. Te loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. We are not enemies. We are all brothers and sisters. Ñu ñooy ngénte wante. Te ñu ñooy suulante, ñooy ngéntewante, ñuy suulante. Loolu nañ leen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Di leen gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal si seen déglu. Jërëjëf.